السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مارم سونيكو سونيكا كامغانو سونيكا كونغانو أوري كاتا كايا كاتا ودا خكوني را خانتا خكاتا لولو دونا كيم باكا تيان كنا سايل بامبو كونغ أفريقيا روبو أزي سيان أمريك ودا خكوني خاخي بانا كاني خاصوم بوكا كاتي أبلاي كامرا أكيم بغنو كورناتور سوني جي كي بوين تيدي نيالي كاتا كايا نا أنا ميبو كومبا أنا ميبو سانكوي أنا ميخي باروندي ناتوين نخايا خاقل بانا تغنى كاتا كايا أغادي غامونو سمي بانا تغنى كاتا كايا غامونو no compagnon de sanko ya nibite ya bara nga fetin qaqle ke bani ak ni tongu ci moy ko bani ko fet tongu mais toujours ni kité pour kat khaya ngana djume yum noxo nga xana mbugo sanko ara nya na xana ko internet ke noxo nga page ke noxo ara nya na xayime xani telephone kati mutu xani kri ke ngani 77 918 40 77 77 918 40 77 نيرو نيفيل كوبو باني سيغو نخاتو خافو ادو نيرو نيسيك نيرو نيفيل انا يام باني مخ نيرو نيفيل كوبو باني سيغو نخاتو خافو ادو نيرو نيفيل بو نيانم خيبر مي تريند كاتيو دونك نكو خاري تي موتي مي انت تيمينا ابدا كي ديغامين دال لا كومورجون تيغا بانغي دونا ماركو ني نانا nga yank duna waxati be ci tube gemi nga nga ko ki tutu me ko ki tube lam ko takke alla gani mbugu mbagan di agan li nga na ñeme ke duna li ta nga ñeme ke duna ko ki tube gi nga ni mbaka ke ji xaxatu ni nanki ni nka sanka ni ne ni kala goru nga ni lundi ke ku melo ko nga mbaane jo ngol lu nga tokku no nga ko ki tutu hin do compagnie jank jank xafwani nga serif sere banani nga dori banani nga yi tagati dori ni la nekati dori ya متي منتي تيمينه مي لانتي تيمينه دونا الله دانغي امبالي ادو فارين دانغي بادين تشارونو ادو خاكو خاكو ميغين ترين كاري لين كوتاكي خبانا مكاتي مباكا تاجي مباك كومبا تاجي مباك سانكو ينغ اني مباك نيانغان نخو خادا ما سوجي نيي كي خاما ام تيمي يو اوغنا دو يوكوني سورونغ ريك اوغامو دو فوسو سورونغا سورونغا غامو دو فوسو نويا يغامو دو ووتو كامو ko xamma ko xagam duuti xamma o teli don bana mama dalit digami ko ngi nanga ati fitina ganay suron nakha me famu mbala ko ganay suron nakha o gama katte me wala xaqile o ko dugue taxun o gama sala o gana dugue taxun xa o gama sala wonan dugue me trinka trinke ga debari xa famu ye debari na trinke nga nya sito ganay sumpun digami silama xun digami ak katere digami suf suron ga kafi xaga duñu taxul xaga demé trinka xaga duñu trinké islam akum xam xal mi fam la mu fam yi xaga debari xatinto kapenga xaga tinto kapenga xatinto allah xatinto surisruma xatinto allah kum surunga dok maramu ndaxaku ñu hadama banani nga sere banani ma ci menti ti ñen u su jikke na allah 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 to jikke lox allah gannu kër islam akum ci Allah gannu kër dina gindi su bu solde mi xaka tangandi wala do ko furunda Allah gannu su ko mo sirini ni da yu takal al janna na ñi mu lo li xamal ni neen xal sunu kat trinda sam sigen ko no su ko faare dama tuma tuma ka yal janna fa ne nga fo xabe ko tu ko falle kam ne kan ne xal fa mu bako ma xam aga no yikiti sirin do dingira sirin do salama xum do dina do su bu solde do mi xaka tangandi to digal de gana shin la ilaha illallah shin muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam nokkar dina na salama xum kilina salama xum jiri kafra xum naqas masibo ni bëgguma xagne nga jang wat bur aju metana allah gënal fuya dog ma dem on allah ñaga xadi tuma allah gënal sirit kani allah ta masibo su ñi nga tuma ke allah gënal noy ñi da ni fi jitu wana sala na xamor ke du nga ñi da allah gënal dalant na noy ñi da igna kiti xa allah ta bu no fo safqa safqa fo ku bi xaga karale ko take allah gënal famu ñi nga da allah gënal memu ke ñi nga xam kanu ku no xam allah gan tanya banan cire allah gan nuya ka folle mena sun pulle me khatile me ndam ko wori yalen ko takke usman sonko ana li yogoni da comme ngor ko ko me yogoni tinda nga ba usman sonko xibaare ko ninda donc mais ak fini jamaane kene me usman sonko ka fini jamaane kene me Macky Sall gar jamaane la ngi parce que ke be xel usman sonko lim ko takke igere ga ja ko be su lim ko takke Macky Sall xabu ci
ibana mbesu ban sur foko aga bungo angay opposition fo ground ma kesal ni opposition ar foko aga ground ngani ya abla wad matar kaso au contraire abla wad ko mudlen ko taga kena dem ko taki allah nya e fusi a jofi dingira yo xis xoreen donc inati fusi ndoko nya nya ma xis ndoko ka serbe ga kof mandina en kof mandini kenya na ke ma serbe ga sankini ay do dutang na kenya serbe ga fitnal sin a dutang ke senegal jofi ala hal don ko taki songo ad momul jatti kaso ar serinya na sankunti me abdou diouf aragandindi awarandindi ay jega ragandini ana kudi pour jumane nan kudi ana laga wakati ana kudi me amose su kiti be lon ko takki xara gana ye gir sere kiti e kenti lato me amose su bonundi nanti droit be gam makani ki xamma politique kara la laga nan kutu nanti tante kafine abdou diouf ma kenna kontu xilen ko takka abdou diouf gumaron ko wala sen gor ko fa ba blay batti ni la ning sawani mazmoud djomni ha cheikh ante djomni xarna nema ha maki ablay wat dri ali yo ko ni taxika so me amlato et pourtant ki li gebe kini agam pranta sere so ron taxika so ki li gebe kini aga wuru kilu be maki sal kilu ko no ko ni tore ngel parce socialiste abdi ci fundo ko xara taw bu ko me taw ali tore ndo bari dj xama kam kam afi ko opposition nga yake nga me ak ni mi soro nya nga jaf dawon se ngor gor su gandi waxati ndo ko xara parce socialiste soro mo dige parce que limine nya ni to mais a se ngor gor su gandi te manam xam se ngor banati te est ce que a su gandi ni ken fo suro senegal ar fo suro yo ban su di wori mo bawono se ngor do wori ya nanti kube su gano yi gaxil le man kayma kinu nyani il faut souri a 40 abirante ini gana ni sangati jimane na bune donc pour ina sere taxunt il faut que sere abe len ko tag aga administration aga jimane tele kilent aga jimane kilen qara kinna abdou diouf bawon administrateur civil nyan anya préfet anya gouverneur sino manami anya premier ministre anya directeur de cabinet sino manami anya premier ministre sino manami agari gati torono a kena tan agari ke créer ke bëgg de karim wat taxi kasso cour de répression de l'enrichissement illicite ki xawu du manne cour bëgg na ki ti kabe lam ko tag ku bëgg de jamané na bu rewut angari ke be nya faban xey am po fi jamané ci afoni angari fay angari ya banam po ar ke nya taxunt at xami ngara bawon ki ani sengor directeur de cabinet nya gouverneur la nya premier ministre la sere xakum be suga taxlu ko hadra jamani sangati jamani nabure kagri nya fa ban xeyna nga xasut sot xani ngara na na tore de bari ki le xama wala xana bana mi su butu fankankar bawon nya le president nga da kiti kan xeli gna tina ak le bari xaka xama ina xaragana kha xalsi nga luqsu notu kagat jamani ke nabure ki mut xagari luqsu notu xani ngar ni tore ndebali en même temps nabure kex nabure ko xani tuti ona bolete son ko sen abdou diouf de dj ki tekay abla war xagari akharanya debari ni akharanya debari ni gabe ni faylen ko takke ni ki xamale par social sro isangati jamane nabure nya isangati il ya baram po kon no mugul len ko takke nanti kenya abdou diouf tore nga abdou diouf presse socialiste ga kara waxat mi tan mo guti bané ña miskina il rek wala il xata baka kang nanti impo nga ko ratuga wala kor kura do akor jintuga wala aro al hala yo golen ko takki adu miskina ko mala la tu makam kon no mugu diga même pas et pourtant ayitu yo gori ña actionnaire ne re pétrole da pourtant il re pétrole ko wuti jamané ña to nga il ña badam po nga il fa actionnaire nga sarie yogoni ni actionnaire nga bank ni nga yogoni di école ni tagu yogoni di re mun ci wut jamal jaw idi len jamam palle idi na bu re mutu xadi yi mi nga taxu jamam palle yi no nga yogoni golni jamam palle wala ma golni mi taxu ni bi re sen nga taxu jamam palle fokku lu jamana ak ci tete golesu
nga taxul ko rek nga yigen nga kali nga kaaru ko len ko to wala nga appartement ko len ko ko be ga jiman pa leetu iga biren mo ko be len ko takke igra tuge ina bore taxani ci tokani logement ki bari nga ado biraje ko bari mi xam ci yogo defa biren ken ko len ko mi afla wad ma debat atiri golnya makisal gari kuna fos ma tarandi kari wad xibaari nga me jabani loxo nga sere gabe kiti kiti ndangi pali gari xakabe ko nati kari wadi de ujine do fo milliardar kenya wutu jabani xalsi nga kiti nga ñeme ne am ñeme fo su kame do fo milliard kame ado fo milliard sere be gari kiti igiti ragati ujine do fo milliard iriti ndangati ti kame ado fo milliard ke loxo donc politique nga ko kenn ko ka xadi xada ga murundi na tagar na burbe fay xadi muru xam nga di war xaya xagar fo sura ga len ko takki societe niel na ti pretno pretno ni man jena jamane na bule wutu na ga societe wo créé nga na créé na di ko xone bubu camara toxo wala na di meñ nga yoko toxo wala na ro meñ toile melati anay fontu na xey ni nda koy mer na ra toxo soci anay na bur la man ya xama wala ga societe ke be mi societe ke mi na fuk fon na buri societe grâce mbé kita it kada pretno ru ko societe ni meñ ya yoni di daga garam ko li xamma bawono len ko taw ga sigi xabe len ko tak bi bo bourgeois ke mi ga to xankon nan ta do kari wat mi domel kiti kanin ti len ko daga jima palle ko nan ti na buri it amane do senegal ya nan tam prat fo tu gana bi bo bourgeois bawri de garia tike procès kari wat ali ken kari wat andra ga xadi andaga deni andi sankundi andaga deni jima palle and la tonu bay lew senegalia parce que na tokhere agnana prisonnier encombrant prisonnier begal nko takke ante jomti ni ni xama dire ñana ñi ñi xama xar sankut ke ngir xali khalifa sal kha khal li ku sunu xone khalifa sal khari après and bagant kessona itay dang tanke der kebera xane pan lay gëru kitu be li xama ku ñaga ma ñëme fali ran taxagne na candidat len ko tay fa ke len ko to ga sigere xabe len ko to ke al khamsa ni fay assemblée nationale nga diga fere ñane gi kapa diga fere ñane diga kafini mo xombe jamane nga e wote mo xombe est ce que ki len wa salam est ce que ki le fait wa salam mais diga amane ko beeri xama fu mbega tankate kari wad camero fo milliard diga juga xama talatu ko senegal diga ci kité ci xama kum kété ken xalsi kamé ken fo milliard il wala ba igina war len ko to konkume o konkume bawno ke procès ko na bur xoro ya milliard ni yallo ke procès idi milliard ni yaro ke kiti so senegal perdu ande sere di laga ande tax kasso nga ani le amane lone ko nga amane li len ko takke ha angara kube so xama tara to ko fanka nga do jamane xakke nga kun ci ni wala aga sayna kun ci sayna len ko takke ko nga yekim procès Sénégal ma gayé kari wada ngayé ngay jété pure pédès muy muma politique modem parti sou pédès da ngay pal pédès ni militaire pédès wala mais gilliké kari wada xibaara gëña ma kissal gën déclaration do ben nanti kari wada jamané na bëna sou so xoyat ci mais ko sou ñëni ci ni méga bé ni ci ñëna mané parce que la bourélo oro milliard no to ron ki tie no nga pour mi kata karim wat tak kaso nga ku milliard be o perdu ya o gui le tu xado gori milliard be xakan ci ko karim xana bo de xam xam pour ana tu ko senegal ya ku milliard xawo far ni perdu ya bawo len ko tanga yi ci fay mu na karim wat na feri nga ni khurandi ni labandi cer ko mi gari duna mo ko mi gidi igidi wank gidi labandi mo ko mi ina ile ka fini senegal do mi ga tore muru ko nga ñete xar ken kiti ya ma xadebal khalifa sal kha kem ko ban milliard ni yalle ila kiti ita xada nga 1 milliard quelque na xam nga milliard 1 milliard ke kitar ke ya fay ku su fa xura nga le ko tak mais lem ko tang opposition ba opposant ba ne ke be ñam ma angana jamane ci gindi lem ko tak jamane lemun ci gindi lem ko tak ci jamane lemunu kamé senegal ci lo ko su tan ci gën ci asundo son ko bat andi ke la galen ko takande andi ga adu bari mandat depot kadi wad igir kiti kiti su xamale ko tak
ci su gëna ña ak xak legal tuwana gënal angal duna faam su ma xaka de ayam tu ma xaka na wutu mo fa dabbe ko kay defé ma salangé yal una me trinka una xibaaru ndul trinka ku bi gañe ni ki xam una trinka fini nga tel mo xombe oni trinka fini nga ko min mo xombe oni trinka xada bari mu sugeul fo ko wanda dem ko tak ngeul fo su ci fang dem ko tak su ro nga digeul wari mu xombe xat digeul kebe ci fang igeul dara ñet kiti kan nga kebe dara ñet kiti ka igeul ke nga frax xada bari mu su prendre ci kan kan nga wat ali khal Ousmane Sonko adu fanka nax adu ngado mambaynya ar garanti atar garanti fi nanti ide tampilo do fo milliard ide fay jamanen kessa product aha forum civil ni kesseyo ibrahim sek har ke to gora civil ken de livre ci fa xamma na difu mega tanka tanji ke katanaxate milliard ni ake mambaynya ar fay senegal ken product amma ken porte plainte ken livre ni ma sa livre ke fa sant ni ci xam amma ken porte plainte amma tax amma xrika ay critical Ousmane Sonko beug tampilé do milliard ni kare ko ken tubar baani critical ni andi green critical ni ngana dag keta jamane lemu nga tax saxay len ko tak igati critical ni ñap politique critical aha kunya taguma ci numa kunya taguma ci pawo ma ko ñi xam critical ni ndega len ko tak politique ya lan ko baawu no frax ndi ñene bari waxat ke kër mo wax xibaar ak ke soal su ko xibaar procureur ni man ni may fanga sigi da bat ay tama si ko kat naxat kër wala xa xal ndega ma procureur ni fi limi andi ki ci fana nga yi man démission am su ak démission ke nga démission ci manam be asuru mu gaga ko parce que dossier ni be gani no nga dok ado kari kari wad do ko be len ko tak fanga nga ñam pratique te jaxi xam procureur nga ti da ngay gëna gëri kër wad xal da ngay tan kat ku tiya président ne maneko ante ay ku to ko iraq sokot akha xaku ñandu ko enquête ndebeur xar ku kayit ñu tax ak procureur nga procureur ñu l'enquête ndebeur na ay lañ ñi nga xadu ku ci robane yu mexin toñal enquête président nati enquête nga dal ku delo han anga dal ki te ci ku kayit su xama kayit su gra am ma xam añal feri ñena kayit bi gal li nga dal na bagandi anaki procureur ana ken ko man kiit donc xibaare nga len ko ta ci xass anke jima ni man ka xor ban su enquête ndano nga na giri gendarmerie police ado procureur ado justice nga na giri gëd enquête ndëbël gëd soro bëre gëd ko na ti jamané ñi jamané na buru mpay yi sangati jamané na buru ñi fa ba xey nga yi dëgël ki dan kën président andiga më maya fous nanti leen ko tanga sërëbi kayti nga na li fi andanga sërëbi kayti nga na li nga ndanga anda bëgane na kën justice ina kamal ki ci madam xare fay ken président ci manté wala ma titi kun ci ro bani bi dem ko tagi faaki di ko daga ko ñaanu doobi am la bal di ni suñu ñaanu ko allo xa bari da di metti na di metti Ousmane Gomme fo gëbe su cadre PDS farba Senghor ala fam di metti na di metti kun ci le ko yi ci ci ngara di Karim Wade Barakiti wacha kebe xalen ko tagat livre ci fa ke xibaare nga mamba nya xibaare yi ma ke porte plainte son ko bege ga nexe di ke nya porte plainte xada ga kiti xati len ko tagi en prantant 200 millions metu gana mamba nya ala ngi li xadi ha 6 mois de sursi 6 mois ke no xagna ile ko men ko yi tekk kasso ila tek 6 mois ta fina ngana 6 mois nga dangi nari nan kiti khagir no nga khari problème adu aji sar be gade jamané ka nga jaxase xadama dama be ga kar leg leg ne be yonki nga be ge tokhal ko tak tanji ki do fo xadama rem tanji ki do fo xadama rem me yonki de kessu rek tore nga nga katar nga kiti mo xombe parce que mo gari sonko fumbe gën ya sonko iga abata man de sonko rondi ke fina mis onto son ko partir mais on ko ma kebe ga ñingi
jeul sonko xari aji sa xadaga tribunal nga xaga kitini xadaga tekakam xadame kilenya fina katta kol dari bañe xaraga xadari katta parce que na marché ke doga ti marché ke doga katti kitini ci ñay gaari nga tour du sénégal akha droit nga maka bawo le sénégal sarti ñanti a constitution yanti ñanti xadaba dem su droit nga maka anga marché ndebar anga butin train len ndebar ni anga manifestation ndebar xakuma fos ko nante xagar sonko ka pas sonko na marché ndebar ni anday caravane ndebar ni ana fitina ñaar ci ni andré ni mais igam tankati ya du siti wande fini nga police ni gam tankati wala jandam nga tankati fitina ndebar ide marché ndebar ide meeting ndebar agami police ni ndi encadré idaka idi marché ndebar fitina suma ndebar ser kale ma ndebar na xaga na xago wala xino xom xaga la kremo jeune fitina ñara xar yi xar te xekan no xar kiti xati kiti beug ni par continuance continuance na mané na serin kiti a baradini xar serin kiti a baradini astaghfirullah al seigneur ya wali ko quoi hein xaga xaan te xekan no xar barakat ni lak a fo lak ya ta sangal ni la a kampo lak gendarme ni di ibaraji xarkin kiti xata barri ni kiti xarte ko sino fi likaso me kessu bo mami digi tixiti xanna ke ni xam kay ti bega daga juge mbani nanti ini kiti ni tikya manen den no kiti ada aji sar viole ay li xari na marfamutu na kanu di nanti agna ko serbe da i kerni agna baradi ga sakal ma ko i kerni me juge nti igi kiti ni iga dugota de kiti ga duguti kiti en jinti sonko odan labandi odan qurandi ti viol ke binanti ando aji sar khar sakal ma ko ndobari andama sakal ma ko ndobari andara marfa ke be xaw igi marfa ke be xaw ko nan tan wutuna kanundi odan qurandi ke me asabrla me odan tax kasama sinophile parce que anda jeunesse nga andi pousser iga gildi kal le ñaken noko nga il wone yokuni mbonundi adimeter man de kel ndi kenno te sarti ana hadi sere gabe diga ma xam ma ti kenna depuis dans les années 80 fois len ko takki diga mi na mu ngugo ken xibaare ken takafini ci ken debari kam mo ci ken ngum ndi kam ko ndaru nda do xam sunu konti ala to amni ni kenya ko ti quand to veut s'emparer de son chien on dit qu'il est enragé angana mu na du fata mul lenga antina asiya angana du mun naf du fata ni amul le antina asiya agna jamane ngul le antina jamane asiya jamane le antina asiya khariqati il faut dabari aga ground tas ki abla anti du ngelake anke mbegin trinkana anti du ngelake anke mbegin trinkana c'est langa du ngelake wassalam ngi abla ka bana tibbi ne sikin kampo lak wala nga dangini dura nga xamaxa opposa nyani nga nda jamane toro fala agent secret ni mutu iga tourner tourner ni kan ni bangi dura nga wax na la fam ina nya iga enquête ni yimi iga na kité yimi go wala xin soron noxoy gari kan noxon ka ira ken qade bari asura ay debari mais nan ci gin kampo lak ana tan kat kapul nak am portable nga max ngi kan filmé wala ngi ñëmé filmé ñi ci ablé caméra nga xam ke ne ci suga ke debal adumu na max qati sonko xaraga parce que ada police ya xaré la ga wala gendarme ya xaré la ga adiga sagata ma wutun no xowa portable nga maxa na portable da faqtu ba kamax aga sonko gi la gar ba kamax sedeni mbugu kenkara nanti ya xareke ani filmanina ani mane film pourquoi ga sonko kan filmé sonko kenki le faru ya xaru tubar ñaro ni le faru ya xaru ya xaru xay bu le xass ya xaru ko bakko waxa su ngama ko na ñax sonko indo atal pindir har maram be allah ga keewi kinama c'est surante fit bak ku yebi allah ga safa pat c'est surante bak pat uga keewi ko o jemanu ñimanko inan deje ikunga torenkit
macky sall digami ci war ko ay télévision plateau ke pap ali beggu di gër rebe kund pap ali yalla macky ñaa président amaki gëña président ka ad xiri pour na ka takka fini seul de communication atirant yam no parce que ken journaliste indépendant yi gëna ram bangé yi gëro gouvernement ken wax rek wala gëña ankara nga rek yi golé ga mu lamu ko mbirante do nga xatu ñaan parce que xadama dem na golu yu mu ne la kar angoro politique do xor bi soit angol le kebe angara xara école nga anna sedd karanya anna ro politique ko la anga kebe karanga alum mun kebe san kadro donc ça veut dire kan ki conviction akhorahu ngul fumbi ando kebe gi xaram kompo ando ko ci sedd xaram pa ban kay ni am pa bi gram param amara an kuma rek anna gram pa banka am pa gram marak a begran ciarana mara yo na gir kar rek pa sanke dam pret miskina wala fotal tan nan tam pa ba gam marno mo ko mi wala pa ba kebi kit kin nga ma gabo an kabi nga kebi kin nga ma gabo li na fu kina gam pou ken mais a condition ko am mu ndam pa leer c'est comme ça an na mu ndam pa banka an na ndiko an da tokum pa banka fu mbega di ngel ni kay rek c'est comme ça papa ale barkinya papa ale dilli abdou diouf dila blay wat na tassafla aga dikamu akinya de Macky Sall kri platon da medji gil wal fajirima desestivi ar Macky taxul lu ko ci xare ko digal xamburu be gaña ko aga ci na blay wat gëna kotondi aga no tampi da gëna toro o ci la ba ngandi palen ken ground yana digam korean bi place independence xore ke ci suma de meeting de barno amna waddi wara e meeting no itini kay mi gami meeting de barno xarna neema fi sid lamine niass ay birene ke ngati ci suma de meeting de barno ci place independence do pale mala to xar bale a kha sarti ñani jamane ci suma ko dum ko tak pale ndingi nan do pale ndo manifestation nax kilometre ndiati yalla metre ndiati xakkay 1 kilometre wala 2 kilometre mi iti ko mega na mi esa bla wadi gul gernat biti la wala ku be ga di iga loi ke le gere violer gere jamane charte gere violer gere sedi falle est ce abla wadi digi wutu ni tikka so no ama do adi wari di meeting de bar mi ga do tan Macky Sall ga du wara nanti abla wadi wuta la bradi palen no abla wadi jamane ati khadi wari nan iga na khar fu lakku ni da se li sa ko wala ki nan lo palen esa abla wadi giri ya do au contraire ak ñangira ga daga modi ni mbange nan ci ndigama abla wadda ke bala yi takka so abla wadda ke takka tuna takka so parce que ida bire mi xam ida ñami xam an ci tu jaka jaka mi xaraga li tu ku be suga ñana nda gañ mi xam manifestation suga gañ ñana c'est ligue de faux groupe de c'est ligue de faux groupe ñako nga ay tu c'est ligue de faux groupe ñana ay tu il te faut signaler anté Macky Sall kula ci sonko gade ko manifestation bi debat angiri anti anga takkaso e fumbe gala sama kesu ado ki xare ko fo xane anil lawutu andraga ya xare xare fere ya na ya xare sina ni gade pousser katé on daga ora provoquer on daga umbexé angara baxa ke ngade ka kete muñi ni abangena kani yogon gatini sonko il n'est pas politicien sorondoko une vidéo d'ambo fay wournou ko waxati politicien be gani comme politicien fausse de fon yo wala debat maslanga fo yo go xa ag jangé ngénari and ga jangal ni sonko ko xada bare me begani il est direct a telephone tial to ngou ngénara ngi ko gari ngénara ko mais mo yi le kat xaya kessu sonko pourquoi iga mun na sonko bu rakem bu politique pourquoi len ko takki tore ke bi ga taxu ante sonko mulla aga ma ko sonko nan cham mo ko ko xara ndi abla camara bi ga taxu xam xadire Macky Sall ndasu mi parti bare ndani jeppal derkle parti abla fay xarna nema a ñu xissena jeppal derkle kendi metana di metana yakani ko afino ku kanya kasso Macky Sall yaqé ani coiffé no ko kanya kasso soro dantanto yi debé ci no xadama sa xéx handi gi trinti o dañi taxu ñu raxata xol banana
95 ma 2003 2004 كانت ماك بيتي ministre de l'intérieur مي ماك غنيا ministre de l'intérieur وقتو ديال كيمن كجمان الكبار نكتا لا توكيت ياكين تخدم كوا فلوكا ما غارنيا بريمير مينيس دما كي ديغامي كون دو كوري تاني مال ميس دي سورو سونو كان لمو يوغوني يلين كو تاك يفاي جوبا بالي يوغون دي يامي نياغي باسكو كيم ديغامي نغرو كو يغدي نغا تاكي يغدي نغا تاكي ابران ييمبي جي دي كتاك انكن دبا دي غدي نغا كيم كو يتام لا كبر نغا كيم كو تو ميل يري فير نيا بور نينتي تون دي دو نتي كاني تشورو يوغو اتي ليغا تراب لا كبر انت فومولا نو نو تي ماني فومولا نتي نو نو افتو نغا تفو نتي كو فومولا تي غاري خا iti parce que wati mimi touré soumaré le bénéo fa ngi trinkara nga na vidéo ke trinkara mimi touré gëna mën na mère nga waxati më grand yo al féré suña no kundo mimi touré wona ini den audience mimi touré na ke ñu mëlé grand après 100% yi ko ñu ke fi makil di bakki 2000 ci su démissioné len ko tak banen pay ke len ko tak jima palé canada a xalim ko také tabari nga fussel nga tabari nga fulo e pourtant ndi ndi fay contact ni le ko rebou tam xar bi salego ndi fay contact na kebe nga canada atila fere nya prix do Macky Sall yak na wala parce que ndani metu aussi ni taxu yar xatou ko le bang ci non j'ai pas bossé ke xati na ngi fogu na fere ndo mimi tourner na mi wala pour wona catégorie nga do grave may kat yalla mer ci non la ande mana anta qadi ni soori ko grave no to soori ko to be ga grave de mais comme ke ngati ni ko ni radio c'est le gabe yintu nkera tal nan andi andi koy me mais tik fini ko be ga tini xawote man mami toure mais mami toure la sumare lemine ay to siri agani video ko yorma gati nga sahaba yal ana fam c'est pas loko possibilité gabe ñoma ko ga fermer dara ko de hadama rebbe bileti to mu xam ma ka bile gar ka amara fanka ngara ga trene kille go xam amara ga salama xam am daga daga hada bare nga simmi di bani am simmi do jamane nga ake nga serbe nda sim diga mu kar da kar da go xonne nya na tatore mu la xa anke ñimi ma kemmi nya no ken sira nda du proces kar fay rek ko bi sudo Macky Sall go gol la don abc ayu badra sisi kian se fara be len ko takke agri makki forcé na mbugo pedes na tare ba parti kay mustapha sissé lo aha se len taxa diga ni xari ga tam sel kon toxi len ko tak mamour salé ga ñu ak ya taxon ko aha len ki mbey ndjay aha len ki ku na xati yenn makki sal forcé na tam mbugo pedes ani parti kay kuy mu na xati xani idriss sek jamba na do makki sal waral koy fu gëbitu usuni pedesse usuni djepel derkle donc manam on a ma xadi gamu gilot mi ngir ko xada nga mi ngey yille xadi sonko xibar mi ngey yille makki xibar mi ngey yille xadi idrissa xibar di khalifatu fo gabe mais kuy musiki nitu xari kari wadi mi nitu parce que suñu parti bar xari ndagama kitte kini me mi makki ko suñu taxur rek ñu jëppal dërkël parce que mëna ñi dërkël ñu kay kasso më ngeer soro bi ko xagan kasso kan daga kasso xati villa 56 kasso 1 villa 56 kasso 1 villa 56 kébé ngay salon ké a trone kadja sissoko alaaji karim sissoko rek ñaan ké ñaan yi Macky Sall yakin quoi faire on a plus de 10 ans on a son taxu yaratom ko nagara ko ngati na do warga ni na do sukara na mo xaku élève do étudiant miskina ni yaa on a tayne bro na tin men dala ko ngi xar yani nga yaatu waxati be xari ga kebe ko mo wacha inte ba ya xar yani len ko ta ke ngati on a su taxu yaratom ko xari o ya xar o kan ni ki xar ko ngati fo ta da ngati dina on a son taxu yaratom ko da ñi gën do jëlé su waxa na ki ni ñi mëna nga Macky Sall on a tay mutu tay wona ki tay wona du gam tay wati du gam ni sé ko dante ak ko li am ngu ñaba da ko xanda ke li ci do nga
سرور يركينا ميمي كامها يسندور يخرين برا ميمي كامها أندرت أرو كوني ديمي أرو فيفيان ديمي إلزابيث نجاي كوبيرو إرتستين تينغرامي خاتي إلزابيث نجاي دا كونيا كونيا أكواف أكوافوز برينسبال كونيا أكوافين نديرو كامبوج كونيا أكوافين مينيل باروسي كونيا أكوافين كوسون أكوافين كوكاني هنفهم كوبيرو علي بايدر تينغرامي ولا أوس أم أم أمار بن ها كادر بيشينيمي كادر بيشينيمي عمدي مصطفى كيف قاعد يجيب كاني ترينت سلام كاجا كين كاباني دلا كون خدا دي كين كا بيتي بيتي كيف قاعد بيتي كري دبري كين كا غومي خوخون جيداني على خوخون ما تخوخون ما جيداني على يكرم سيسوخو على كاغومي خرنا نيما أخوكم يبغى تجدا تكون سيريسي صو، أك بونو فلياني أما دانس هو خرنا نيما، أخبر بارتيكيو، سيريسي صو يلوكو أنيو كاكيا، أما دانس هو أنيرينا نين كيني كاكيا نو، دوكو فوني ألم كوتاكي، هذا مرو مخامك جو دكان بولتيم دكان، خامك سيرين تانغال لو خاكان تخدا غم دو خدا غم يميت، وقارو ما كتير تيني ميتين كان. Di sana ni ngemak pakai lah, kadang-kadang trend. Lepas tu begini pedas bani. Umar sila, afake paling justice bakel. Balas sila, afak optal bakel. Yuka sejara. Bawa ke fantasy sejara ni, afak post kara pada trend. Kau nak belajar mana? Kau nak pedas? Kadang-kadang gulir wala kadang-kadang gulir dok. Orang politik orang, orang fuhur gabes sama. Retu wajib politik ni, nombran ni wajib. Dongku. Onda tu oga tel hakle mokom oga soronga janga mokom kagana foko ana foko hagat hukuma ya maki kontrol soronga ya maki kontrol makina do trinti mede maki kontrol mede bare takar me kube ga debere ni onu kunya ko sala ga soko kille xam onu kunya ko ga soko kille xam onu kunya ko me hada bare mesu anga karabe antumulla ankrisene ga foko ga kala gana me xem kulle ya xam kala gana garam kulle ya xam Anga mukuri na fusi ni yako. Anya ande kibega pouvoir na wala anga kibe supporta na opposition ya baani mesuti kisemu lega iga fubule kwa. Anga mukuru na fusi ni yako. Iga mukuru na makisima kifusi ni yako. Iga mukuru na Usman Sonko fusi ni yako. Iga mukuri ona Idrissa fusi wala Khalifa Sall fusi ni yako. Macherno ala Sall idi metra idi metra. Kanto itemu la bara ogi mecheko. Wako hara manu mesuga tangu na mechanya na. Amu timi, usumu timi, wote timi naha. Kada mara baada hilo taka tidoare, wili na kadoare. Yokeno haya na kuna ngahempa na kada ngeli. Me mogo ili rini na wili donk sato, una lanya tala kana wili timi. Me una me trinket hakle, karo tri una me trinket hakle. Ogo me trinket sondo mere, wote family. Iche mengine asuro kutrinket sondo mere kundi wote family. Sepusa na ngana yuko ni video ni ngani trinket hakle, wote khorti. Yogara video kan kan nama black orang minta kan nanti tanya tim kami minta drink. Minta kami drink kami minta jadi. Dok anda kata hak ni. So ni cara ilir tak orang diri. Orang nanti medua. Orang mah politik kafu deh. Orang drink presiden so nak orang drink fal. Nanti nak ayer. So ni cara fikir Dakar. So ni cara ni cara. Orang nanti fankan. Orang kasih mau kubega ruang interior balik. Orang cuma orang cara. Ndaka kampeni kia, ndaka kuni na kanta. Kaa kibana kana black camera, akemwe coordinator sioni jike pointi. Ndenga kwa Muhammadan, sisi kwenye video kichami, kitundromo filan, anga na kama, kitundromo benga sioni kama na tigi, anga makaruka kitundromo benga yangu kana na tigi. Selanka safari nika, isafari loko kwa komante, anga katika safari khalne su anaso. Ora ilani ni France ona ona na, anga na safari angeli, anga safari Arab, anga safari Espanyol, ora ilani France ona drinka. Ogena trinka kama ogena jia. Serebeka matibu abone ha, angana abone, haruka ma video kichai katanga, mangri kita. Hakuna mchanga tu na mchanga Usman Sonko kichai katanga. Ndaka kuyu kwa, wa salamu alaykum rahmatullahi taala, kubrakatu, kwa tatarabs.